ñu leen di nuyu bu baaxa baax di leen sargal ci dalal bi di leen wax ne comme niñ ko defé won daaw masha Allah sang la koy wax yalla katanam nañu joxat nu yéene ban mëna doxat ba ñew bay joxé wa kon alhamdullilah rek lañ mëna wax wa di wax nak ni association Kringa bi ñewon daaw mo ñëwar ren wa indi lu melni lu fi indi won daaw wa di ñaan yalla ngeen ñaanal nu bu baaxa baaxa ñu nak Kringa Sénégal Kringa diaspora parce que association la bo xamné dimbali neew di doori ji kessé moko taxu jox képp ko xamné nak ñak nday wala ñak bay Kringa mi ngi ci sawé képp kuy neew di doole ba ngay nekk ci daara amu doole Kringa mi ngi ci sawé képp ku mëna dimbali fénen ak fénen mi ngi fa wa'dan 'ala